toppoon ngeen nag ci xaaj bee nu génn ba jëfe yàlla fi nga xam ne fi la mujjoon te ma doon wax ak yaayam xamal ko ne ko man kat buur bi daf ma woo ne ma naa ñëw wuy si mu ne ko mbaa jàmm mu ne ko waxaguma de waaye nee na ma daf may yónni dëkk ba nga xam ne moo di jafandul foofu nag la wax rek waaye yaa ji daal di binni ba mu ko ne nag foofu la tombanteeg waxtu wi jotoon ñu tënkoon ko kon nag tey dellu siwaat nañu ñu ngi nag kon fii ci nduluñ xam ngeen ne nduluñ nag fi la yaay ji fi yàlla nekk waaye seen cosaan dëgg-dëgg mooy kàngaarloo bi mu waxee lu yaay ji nag yaay ji ne ko gannaaw booba léegi day yaa nga fa dem nga feeñu nga ko nee nga ko man maay doomi Sangoné te moom xam na Sangoné ndax moo ko daan xalamal fu mu masaa di demit moom lay àndal defoon it koo xam ne moom rek moo ko masa mën a yëngal ci xalam gannaaw wax nga ak moom ba léegi xam na ne yow doomam nga te it xam na ne ku mën a xalam nga kon bu fekkee ne ràññ na la ba di la woolu li ma lay yebe rek mooy rikkuwaay bàyyil xel ci ne sa baay daana fa dem kër googee kër gu ñu xam sa baay la te it Buur Gétto moomu ngay seeti ku xam sa baay la kon rikkuwaay na nga fa wane yar ak teggin bi ma la xamleel te it boo demee loola mu lay yónni na nga fexe ba am ca ndam man nag gërëm naa la te sa baay dundul kon ñaari ngërëm yëpp mi ngi sama loxo te jox naa la ko man ngaa dem waaj te dem kon wuy ji Buur Gétto Buur Gétto nag xam ngeen ne mu nga ca dëkk boobu di kàngaarloo nga xam ne fa la jëfi yàlla juddoo fa la yaroo ba yaayam jóge fa ñëw sëy siwaat ñaar lu sëyam fi nga xam ne moo di nduluñ léegi waaj ne yaayam dénk na ko waajal na ko jox ko bu yóbbal wax naa ak moom ndénkaane xam ngeen ne jamono yooyu nag ak suñ jamono ji daa bokkul léegi suñ jamono ji téléphone yi bari na koo xëyee ci moom man nga balaa ngoon a jot nga xam ci lu muy yendu ak fu muy yendu waaye jamono jooju loolu amul li nga mën a def rek mooy bind bataaxel wala nga sàkk ndaw li it fa kooka jaaroon lay jaar ba yegg bu dee bataaxel it lu yéex la ndax day jokk jolaatee ba yegg ci borom ñu mën a wax ne daal kon ku la wan gannaaw jàppal ne seen gisewaat jafe na lool looloo tax soxna Jobe ñëwanti woon nag doom ji lool te mooy jëfi yàlla waaye nag yëpp na ko dénk na ko waxtaan na ak moom waajal na ko defal ko nag ay yëreem tàggatoog moom jëfi yàlla ngay dem ma nga jëm nag kàngaarloo ci wuy ji nag Buur Gétto ma ngay dem dox na ko ay fan agsi na kàngaarloo ñëw na ci kër buur ci bunt bi nuyoog ñi nga xam ne ñooy garde buur mu ñëw nuyoog ñoom xamal leen na leen dama soxla woon buur bi ñu ne ko ndax audience nga am mu ne daf maa woolu ñu ne ko taxawal noo tudd mu ne leen man jëfi yàlla laa tudd foo jógee mu ne nduluñ ñu ne ko baax na daal di dem nag wax buur ne ko am na ku fi ñëw di xale la du mag nee na laa soxla yaa ko joxoon rendi woolu ko
mu ne nu mu tudd ñu ne ko jëfi yàlla mu ne bàyyi leen ko mu ñëw wax na dëgg ñu bàyyi jëfi yàlla ñëw daal di nuyoo buur daal def ko li tubaab di wax accueillir daal di am mbégte nag lool ci ñëw gi nga xam ne jëfi yàlla ñëw na wuy si ko mu ne ko nag da ngay noppalu ma berndeel la soo lekkee ba noppi naan nelaw tuuti ba sam xel dellu si ñu soog a waxtaan daal di koy dalal ci benn néeg moom dong ñu yónnil ko fa ay bernde defal ko tubaarkàlla indil ko fay lu muy naan tubaarkàlla mu tëdd fa nag nelaw ab diir ba waxtu 5 heures jàpp 6 heures léegi nag buur Gétto daal di yónni nag dag bi na ko wool ma jëfi yàlla ca néeg ba mu daal di woo jëfi yàlla mu dugg si buur daal di wax nag dag bi ne ko tëjal ma ñetti bunt yi dox sama digganteeg buntu kër bi te li feeg wootiwu ma nag boo ko kenn ubbi ku may seet na toog xaar ma dama am waxtaan ak jëfi yàlla dag bi daal di tëj nag mboolem buntu yi nga xam ne moo dox digganteem ak buntu kër ba nga xam ne mat na ñetti bunt dikk nag ne bu tëj naa ko mu ne kon baax na demal taxaw fa nga war a taxaw daal ne jëfi yàlla bisimilah yi yeggal suuf jëfi yàlla toog buur ne ko jëfi yàlla mu ne ko naam mu ne ko dafa am lu ma bëgg nu waxtaane ko ma amit fu ma la bëgg a yónni bëggit sam xel nga xalaat ci ndax nagam liku naa la gis naa bi nga fi ñëwee léegi lu bari yaa ngi koy doxal ci wàllu xel kon borom xel nga te it ku teey nga te ko amee xàmmee nga mu ne ko waaw mu ne ko xam nga fu ma lay bëgg a yónni mu ne ko déedéet mu ne ko jafandul mu ne ko boo jafandul sori na di mu ne ko waaw waaye nag yoon bu soree ndaw a koy dox la mag mu sawar sam xel laa ci taam am naay ndaw yu fa mën a dem tubaarkàlla maa ngi lu war a man 3 junni ci ay surga yu nekk ci kër gi déglu sama waaw kenn ku nekk ci man ngay xëy ci ngay gont waaye xel mi nga xam ne gis naa ko ci yow nag laa gisut ci ñoom te ki ma lay yónni kenn doyu ma ci gannaaw yàlla ku dul yow ba bëgg nu waxtaan ci ba xam jar na dem am jërul dem mu ne ko kumu mu ne ko dafa am ndaw su nekk jafandul ñu koy wax joor xaw ma dégg nga comme dit waaye ku siiw la mu ne ko waaw mu ne ko joor mboolem garmi yi nekk ci tigtigal bii ñoom ñëpp seeti nañu ko waaye ko dem ci moom mu berndeel la teral la waxtaan ak yow bu la tontoo la tax a jóg danga ko fàtte ñàkk ci teggi ne fa ay buur yu baree bari ba nga xam ne buur yu bari ñemeetuñoo dem ci joor moomu nag jot ci ndam la ci buur kon sama ndam la su ma lay wax dama la naan buur maa yaay moo fa jëkk a dem mu ganale ko berndeel ko laaj ko lu ko tax a jóg buur maa yaay ne ko te buur maa yaay ba muy dem mi ngi ànd ak lu war man 3 téeméeri gawar jiital géttug nag ak géttug xar ak 3 indaar yu wurus dikk nuyoo ko joor ne ko yaa ma tax a jóg joor jafandul daal di koy xool ba yàgg mu ne ko waaw yow yaay buur maa yaay mu ne ko waaw mu ne ko dégg naa ko am doole nga de ku bari mbooloo nga ku réeb juddu nga waaye matuma sax aw far waxuma la ak jëkkër su kër gi seddee nga gont yaa ñi nga àndaloon ngeen dellu li nga fa indi woon nag bu fi dara des yóbbul lépp mu daal di koy nettali Gétto mooy wax ak jëfi yàlla Gétto mooy buur bi nga xam ne dëkk bi mu yor jëfi yàlla fi la dëkk fi la cosaanoo buur Gétto daal di wax loolu nag jëfi yàlla ne ko noonu nag la buur maa yaay
jóge ak kersa gu méttee méttee am gàcce lool mu jóg ànd ak ñi nga xam ne ñoom la àndaloon muy dag yi ak jaraaf yi ñu waraat nag seeni fas jiitalaat seeni nag ak seeni xar ak seeni bëy lépp lu ñu indi woon ñu jiital ko mu delluwaat nag maayaay ba mu demee ñu teg ca lu dem ci ayat buur jëdd ba dëkk réex nga xam ne moom moo nekk buuru réex boobu xam ngeen ne jëfi yàlla demoon na fa ndax fa la doon attee ñooñu nga xam ne ñoo doon wër seen gëléem buur jëdd moomu kenn ëpp ko doole ci tund bi buur la boo xam ne dañoo wax ne ñett ñëpp doole buur jëdd moo leen ñetteel moom it lu toll ne la buur maayaay rungoon ci ay nag rungu ko ci ay xar ak i bëy moom it rungu na ko mbaam rungu ñaar ci am naka mu ñëw daal di yëglu joor daal di xamle ne nañ ko tekkil te yóbbu ko gan dalal ko ñim àndalit nañ leen dalal te berndeel leen mu daal di ñëw dalal buur jëdd tàmbali koo berndeel nag def ko ñetti fan ba ko ñeenteel la nag woolu buur jëdd mu ñëw toog ci li nga xam ne mooy paleb ndaw si moom pale la ko tudde ne ko nag yow ku la tax a jóg buur jëdd na ko yow mu ne ko bari nga mbooloo de bi ngay ñëw de diggante asamaan seeg suuf si mënu mu fee gis dara ndax pënd te pënd bi pënd ay nag la ak ci xar ak ci bëy buur jëdd na ko waaw te it indiwuma lépp dama laa indi loo dawaloo rek mu ne ko dégg naa ko am doole nga nag te dëkk ba nga dëkk dégg naa it buur nga boo xam ne sa nguur da nga koo doon ku yàgg ci nguur nga buur jëdd na ko waaw mu ne ko kon soo jógee nag dëkk ba léegi nga xam ne mooy sa dëkk te mooy réex ñëw seet si ma ngir mbëggeel def nga lu baax waaye buur jëdd mënoo maa yor buur jëdd na teg mu ne ko li tax mënoo maa yor li ci jëkk mooy dama dul sa moroom ñaareel ba itam tolloowuñu daraja ñetteel ba sama reewande benn bis képp mënoo koo dékku xam nga lu ma bëggoon buur jëdd na ko déedéet mu ne ko nga baal ma ñëw yewee ko te loo fi indi woon bu mu la topp mu ne ko loolu mën naa ko lu ma fi indi woon nag may naa la ko mu ne ko waaw mu tàggatoo moom buur jëdd daal di ànd ak ñoom àndaloon ñëpp ba tey nag buur jëtoo mooy nettali jëfi yàlla ndaw si moo koy bëgg a yónni ay jaar-jaaram ne ko fii la jaar ak buur jëdd foofu la jaar ak buur maayaay waaye fi la jaar ak buur bummi waaye fi la jaar nag ak buur ndëri bi nga xam ne moo yilif dàgg sant buur ndaari buur jëtoo ne ko kon kooku su ma la ca yónnee faaw ma wax la fi mu jaar ak samay nawle te ñooñu ñëpp ñoo ma ëppale gënuñu ma ab juddu nag ndax dëkk bi juddoo fay taxafal waaye ñoo ma ëppale alal te it ñoo ma gën a taaru te ñoo ma gën a neex deret moo taxoon man ñi mu mën a dem di ko bëgg sama téeméer junni xel xalaatu ko yow nag damaa gis bi nga fi ñëwee ma gis sam xel ni ngay doxale ma xool ba seppali te dugg di def tubaab di wax analyser waaye nag bi ma analyser gis naa ni daal xel nga am te xel mooy lépp doomu aadama looloo tax nag ma yaakaar ne su ma waxtaanee ak yow te wax la li ma bëgg wax la ni ma ko bëggee loo ma ci digal li may nekk buur dinaa jëfandikoo sa ndigal ndax xel fu sa bu réer la ku ne mën na koo far léegi nag ci yàlla na tekk sëgg ba yàgg mu siggi jàkkaarloo ak buur gétoo ne ko waa buur mu ne ko naa mu ne ko dégg naa li nga wax dégg naa it li nga wax ci joor
dégg naa it li nga wax ci buur yi nga xam ne demoon nañu fa di say nawle kenn ku ne yóbbu teraanga wane fa ab yar ak fulla ak fayda ak doole ju mat sëkk te teewul mu dàq la ndàqelu ñàkki teggin li nga mën a itam ndaw si na muy dàqee dafa ñàkki teggin moo taxoon yow demoo ca loolu it gëm naa ko bu wér waaye li ma bëggoon mooy nga may ma ko mooy bëggoon naa nga may ma jëkk a dem waxtaan ak moom lu ma fa jëlee su ma dikkee wax la ko bur géttoo ne ko loolu soo ma ko ñaanutoo nit mooy mën a am ndaw si man li may nekk buur ñemewumaa toog wàcc sama wàccaay ànd ak samay garde ak samay dak ak samay jaraaf jiital samay alal dem ca ndaw si ndax dàq na ku ma lépp ndaw si dàq na ko teg am na gàcce yoo xam ne man bur géttoo xajowuma ko ñooñu mu teg gàcce yi ñu delluwaat te day samay nawle danoo wuti jikko ñoo tolloog juddu nag waaye suñu jikkoo wuti man ñàkk ci gën génne ku ma ko def ma fetal dëkk ba fetal ma mu def xare waaye ñoom am nañ sago dàq nañ leen wax nañ leen waxi dàq nangu nañu dem nañu kon léegi yow doy nga ma gannaaw ne nga yaay dem mën naa jox yóbbal tey dégloo nag foo gisee lu la jaaxal rek sa xel ba mën koo yëg du ma la boolee ko dag mbaa garde nag ndax ndaw sa ko foog la te armée la yor armée baayam bépp a ngi ci loxoom su gisee ko dëkkul ca dëkk ba dina ko enquête waaye nag yow moom du ma la wax dara ndax boroom xel nga mu ne ko baax na amal ci man kóolute di nga am li nga bëgg te sa dignité du dem wala boo ko amul it ndaw si du la yab joor jafandul mu ne ko du la yab mukk mboolem dëkk jafandul bi danga ko mën a daagu bu ëllëgee bu géttu na ko baax na jëfe yàlla daal dellu siwaat seen kër mooy nduluñ bi mu dikkee mu ne yaayam man kat dikk naa waaye damay dem barab yaay ji ne ko waaye gis nga buur géttoo mu ne ko waaw mu ne ko waxtaan ngeen mu ne ko waaw waaw mu ne ko fam lay yónnee fa nga bëgg a dem mu ne ko waaw mu ne ko mbaadu yónneen bu metti mu ne ko yaay dara mettiwul nañ teg lépp loxoy yàlla mu ne ko bu dee looy wuti de yàlla na nga ko am ndax buur day buur la xamutub dogal soo ko wutee te indiwoo ko it moom dafay jàpp ne rek lam bëggoon amoo kon soo ko wutee yàlla na nga ko am mu ne ko waa man de dafa am sax ci man kóolute bu mat sëkk ndax lii ma yónni day ku dul man du moom du yàlla xamu ko yow mi di sama yaay du ma la ko wax mukk lu dul dafa am ba noppi soxna Jobbe na ko kon baax na fanaanal bu asamaan setee nga fajaru mu ne ko baax na mu daal di reer tëdd fanaan fajar mu daal di jóg fëgg yaayam jóg topp ci satal ak ndox tural ko ci tànk yi jëfi yàlla ngay dem ma nga jëm dëkk ba ñuy wax jafandul jëfi yàlla ngay dem dëkk ba sori na nag lool moom day yendu di fanaan di romb ay dëkk di romb ab àll di yendu di fanaan di yelwaan fenn di lekk di dunde wéccug tumuranke ba agsi jafandul naka la agsi jafandul laajtewul sax dafa daal di xool dëkk bi ni dëkk bindoo daal di xool kër yi daal di xam ne fee mooy kër ndaw si ndax lu war a nekk ci kër te rafetal ko rek ma nga ci te kër gi it yaatu na yaatu goo xam ne fas mën naa daw ci biir te tubaarkàll rafet na lépp ay weer la luñ ci war def defes na ko ci kër gi taaru lool dag yi bari lool garde yi bari lool garde bu ci nekk mi ngi armé wu masque ba ay bëtam képpay feeñ mu yor fetalam rangoo jaasim jël paakaam rof ci poojam gàddu xeejam garde bu ci nekk yor na armé boobu jëfi yàlla daal di ñëw
daal di nuyoo ñu fay ko ma ne waaw man de dama soxla woon joor ñu xool ko ne ko yow yaa soxla joor mu ne waaw ñu ne ko yow yaa soxla joor mu ne waaw ñu ne ko am dañ laa yónni mu ne man maa soxla joor ndax di tax ñu di ko laaj loolu ay garmi lañ fi daan gis ay doomi buur ak ay buur moom nag mu ñëw ak col gu yamamaay sol lu jag colu gawlo rek la sol xam naa loolu tax nag ñu ne ko ndax yow yaa ko soxla am dañ laa yónni mu ne leen man maa ko soxla garde yi daal di jokk laate aw turam ba mu yegg ci buur ne ko am na ku lay soxla ci ndaw si te mooy joor na leen ki ma soxla ban buur la ñu ne ko kii nag gëmuñu ne buur la ndax àndut ak kenn yorulit ak jur sol bu baax it nag defut xam ne na daal laaj nañ ko ndax dañ koy yónni mu ne déedéet moom moo la soxla mu ne leen laaj leen ko turam garde yi dikk ne ko yow joor nee na noo tudd mu ne leen jëfe yàlla ñu wëlbati ko waat dikk jëfe yàlla ne ko laaj nañ ko turam de nee na jëfe yàlla tudd mu ne bàyyi leen ko mu ñëw ñu dikk na ko jëfi yàlla mu ne naam ñu ne ko ñëwal wuy si naka la ñëw di dugg ci néeg yi ka jàll ñu koy jàllale néeg bu mu dugg jaar ci ba ca des ndaw si noonu la dëkkee nga xam ne kër gi mën nga fee réer lu jege at te doo feeñ fu mu dugg rek jaar fa ca des di làqar bi dugg moo garde bi làqar bi dugg moo garde ba mu agsi ci fi nga xam ne fi la pale bi ndaw si nekk garde daal di fëgg bunt bi ndaw si jóg décroché moom décroché dugg ci biir moom jëfi yàlla gisul kenn dafa toog tuuti ndaw si feeñu ko ci ginnaawam ndax kër gee bindoo noonu mën ngaa dugg si di seet ndaw si dugg ci biir néeg ndaw si te muy nekk néeg ndaw si bu ndaw si nangul nga gis ko doo ko gis jëfi yàlla daal di geesu jàkkaarloo nag ak joor daal di koy joxoñ photo yi na ko toogal jëfi yàlla ferenkalaay ci diggu ruum bi mu ne ko jógal toog ci kaw mu ne ko fii baax na ndaw si ne ko loon say tànk jëfi yàlla ne ko man day gawlo laa rek bu wut lu ma am mu ne ko loolu moo la yëkkati mu ne ko waaw joor ne ko gawlo yow dëgër nga fii di am jot foo jógee mu ne ko dëkk bu ñuy wax kàngaarloo mu ne ko kàngaarloo genn mu ne ko waaw mu ne ko yow de sori nga foo jóge loo war bi ngay ñëw mu ne ko sama tànk mu ne ko nga ne loo yëkkati mu ne ko yow mi am ci yow yaakaar ma tax a jóge kàngaarloo ba fii daal di génne xalam gi commencé di dóor nag buum gi ñuy wax jàngaate naka la rëkk ñetti yoon jàngaate ndaw si fi mu toog àndatul ak sagoom di topp nag buumu xalam gi su xalamee ndaw si jaayu càmmoñ mu xalam mu jaayu ndeyjoor jëfi yàlla ak xalam gi ndaw si dem ci ba àndatul ak sagoom ndaw si dem ci ba mujj yàgg mu ne jëfi yàlla jógal toog ci ko lal bi jëfi yàlla ne ko man aw ma sañ-sañu bokk ak yow ab lal ndax man sa géwél rek la dama laa woyaan si rek ndaw si ne ko yow wax ma léegi loo bëgg ma defal la ko ndax man ki ma doon seet ci yow bay tax may dàq ay gar mi gis naa ko ci yow te muy mbëggeel man su may sëy yow laay sëyal jëfi yàlla ne ko loolu taxumaa jóg sëy taxumaa jóg man sab gawlo laa ak may dama war loolu waaye ab sëy duñ ko séq ndaw si ne ko nag man sëy laa bëgg a séq ak yow mu ne ko nag loolu mënta am di xalamal ndaw si génn di ko jox alal ba mu jeexal tàkk
ne ko léegi sama jëmm dong nga fi des te xam naa ne soo bàyyiwul xalam gi léegi tey dootum ànd sama sago jëf yàlla ne ko kon ñu bàyyi xalam gi tuuti noppalu te ma xamal la nag li ma tax a jóg dama am sama jiir goo xam ne sama wala réew bàyyi la woon sama baay faatu sama baay ko daan xalamal bi ma juddoo nag sama baay xaw ma ko waaye ñu ne ma sa baay gawla la woon buy xalam ma it ma jàngi xalam bi ma demee nag ba mën a xalam laa ñëw di mottali ci kóllëre sama digganteeg sama baay ci noonu laa gis ne nit ki mënul dund te amul wëllëre ma laaj sama yaay ndax sama baay amoon na wëllëre mu ne ma waaw waaw ma ne ko wëllërewu sama baay laa bëgg a xam mu ne ma buur bu ñuy wax buur géttoo sa wëllërewu baay la sa baay ko daa xalam bi ma waxtaanee ak buur géttoo nag ca la ma xamal ne dafa am yitte ju toll ni dafa am ndaw soo xam ne mi ngi dëkk bii tey ñuy wax jafandul muy joor xamal ma it buur yi ko bëgg si woon te mu dàq leen buur maayaay buur jidd buur bummi ak buur ndaari ak buur gétto léegi nag buur gétto mi moo ma yebal ma bëgg nag su fekkee nag mbëggeel ci man la man mënoo jot ci man ndax man sab gawlo laa ak may lan séq waaye soo fekkee ne man ngaa bëgg buur géttu mi ma lay booleel dana mel ni yaa ngi séeg man ndax dun ñaar li ñu séparé mooy géer ak géwél ndaw si na dënn ba yàgg mu ne ko sama mbëggeel ak yow luy tax ma lay gis jaral na ma léegi demal nga ànd ak buur géttu te ngeen ñëw ndaw si ne ko waaw ndaw si na ñoo ket dem jëfi yàlla na ñoo ket génn néeg ndaw si suñu mbokk yi nga xam ne yéen la ñu jàkkaar loolu xanaa damay woo xale bi mu dëkk ñu jàng bataaxal yi ndax sama réalisateur bi nee na ma waxtu yu jot na kon nag jëfi yàlla ma ngay delluwaat nag kàngaarloo di jëli ji nag buur géttu waaye waxtu yu jot na kon kaay jox ma bataaxel yi ñu seet ba xam ñu seet bataaxel yi waaw kay ñu seet bataaxel yi waaw kii Cheikh Thiaw la di commerçant nekk ca marché bu Thiaroye Gare di taalibe ci waa Njenne nee na émission bi du ko raw la koy bàyyi xel waxtu wu ne tey obligé itam ay doomam ku ciy jàngi ba wàcc soo dikkee da ngay xaar émission bi seetaan ko ba mu jeex ndax nee na dañ ci jëlee xel di ci jëlee itam aw fit ak biar te nee na loolu mooy gàllaaju doomu aadama jërëjëf Thiaw Cheikh Thiaw la Dakar marché Thiaroye Gare ñii waa kër sëñ Abdoulaye Mbacke yàllaay boor lañu ñoom itam di sët yi ak lenn ci taalibe yi ñoo booloo bind leetar bi nee na ñoom ëttu démb dañ koy bàyyi xel waxtu wu ne ndax gis ne day yokk seenu ngëm nee na itam ñu ngi ñaanal Seydi Sidi Moxtaar yàlla yàggal ko fi amiin ak képp ku ko yéene kii Mortala Fall la di commerçant nekk marché Ocass ci nan sëñ Abdoulaat centre commercial sëñ Abdoulaat waaw loolu la wax Mortala Fall ñu ngi lay sant bu baax a baax di la gërëm moom it nee na émission bi du ko tardé benn yoon ma indi beneen bataaxel Ndongo Guèye nekk cité Sonatel ak soxnaam soxna Ndungu Thiaw ak Fatim nee na daal ak sama ñaareel Fatim Fatou Diouf wala Fatou Ba am na si lu ma doon daal Fatou la tudd mbind mi ma xaw a de see leer moo sant Diop waaye Ndongo Guèye chauffeur taximan la taxi mbaar ñu naan ko Mbacke Touba waaw kay
nee na émission bi da koy jaral sax léeg-léeg dafay wàcc te wàcc du jot ndax bëgg seetaan émission bi ndax ne da koy dolli ak njàmbaar di ko dolli ak muñ jërëjëf. ak ban bataaxel kii nag xam naa ne lettre bi ci la ñuy kii Njaga Jàllo la di tôlier nekk ci corniche su Madiyana bi ak soxnaam soxna Xadili ak yaayam soxna Màggat Jóob nee na ñoom it dañuy bàyyi xel émission bi toujours ndax nee na émission bi dañ koy wéttalikoo mu mel ni jëmm ju leen di digal ñuy bàyyi xel ndax nee na day yokk ci noonu ngëm yàlla jërëjëf kon Njaga Jàllo tôlier corniche Touba. kon nag suñu mbokk yi yaakaar naa ne bataaxel yi bari na bariwaay boo xam ne buñ ko toppee day lekk waxtu wi li ñuy def rek mooy sant nag ñi doon seetaan xamal leen na leen rek ñi ngi àndoon nag ci caméra ak Maam Thierno Faye sunu ñaareelu caméra ñu ànd ci ak Sidna Jibril Xulle waaye itam reçu ñu ngi ànd ak sëñ Cheikh Amar réalisateur bi sëñ Sohibou Mbacke Mar décor nag soxna Nogoy Mbodj la xale yi ma àndaloon nag gis ngeen leen ci taxaw Fallou Ndiaye la feggoo ci ginnaawam ak ki nga xam ne moo di Maam Anta Ndiaye ak ki nga xam ne moo di soxna Maam Binta Ndiaye moom itam fa tabarakallahu ñu gis ne ñoom it ñu bëgg émission bi la ñu kon nag yéen ñi nga xam ne dañu jàkkaarloo ñu leen di wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.